asalaamaaleykum mbokk yi man Thierno Ndour docteur Thierno Ndour doon expert géomaticien senior donc spécialisé wu ci ay mbirum aménagement du territoire ak gestion de l'environnement et de gestion intégrée des ressources naturelles mooy nit dund tëddoo nit ak dundam yëpp ak li ko constitué maa ñëw effectivement di leen yëgal voilà chaîne de télévision boo xam ne nii lancé nañ ko télé numérique boo xam ne nii dina laal mbooleem pàcc dund doomu aadama yi li ko wër la ñuy dundee na dëkk ya mel nañu tëddee donc toutes les questions avec ay experts yu mag ñoo ko fas yéene def incha allah bu ko defee mbooleem décideurs yi doomu aadama yi chercheurs yi dinañ ci am un moyen une plateforme boo xam ne nii dinañ mun a informer ku ci nekk di nga xam ban toogaay ngay def ak yan information ngay soxla pour que say mbir mun a jëm kanam loolu moom moo ko yëkkati di doon loo xam ne nii nag dafay laal mbooleem sénégalais di laal mbooleem africain di laal waa àdduna bi yëpp incha allah lépp lu waay soxla ci analyse scientifique de haut niveau ak même ci démonstration technique ci muy wàllu formation yi lépp incha allah dina ci nekk loo xam ne nii dina mun a yéwénal dund mbooleem doomu aadama pour nga ak jot ci dugg ci chaîne bi nag da ngay abonné simplement bu ko defee di nga mun a jot directement ak gratuitement te doo fay dara di nga mun a jot lépp loo xam ne ni mooy support muy information muy support de cours muy vidéo documentaire technique ou bien véritablement des études scientifiques et techniques yoo xam ne ni dañ ko mën a mettre à votre disposition donc loolu laa amoon di leen yëgal di leen sant di leen gërëm jërëjëf